du président Macky Sall noonu ko libellé sax bokk na ci bruit de botte yooyu dans Benno justement muy coalition bu mag bi nga xam ne ba mu gagné ba léegi mi ngi koy gunge ci ay échéances ak ay élections yu am solo ba léegi mi ngi ko conservé bokk ci itam ab plateforme bu juddu daal di composé véritablement les forces vives de la nation mouvement parti politique société civile alors F24 boobu ñu ngi waajal d'ailleurs seen ay activités loolu yëpp bu nu ko tënkee analyser ko est-ce que mën nañu jàpp ne njiitu réew mi bu ko bàyyee xel mën na doon ak pression ci moom ba mu xëy na cédé ci lu ñëpp bëgg mooy xëy na mu génn ci langue yi rawatina 2024 bi jëm. Mais c'est normal que les forces vives de la nation se réunissent autour d'une plateforme pour mën a bokk benn objectif et je crois que l'objectif commun c'est de dire au président de la République de ne pas participer à ces élections. Daf may fàttali un peu l'avènement du mouvement M23 nga xam ne aussi ci presque dynamique bu mel noonu ci la juddoo woon. Mais bii sax mën naa wax ne c'est un peu moo gën a ci lañ ko gën a ma préparer parce que au moins les gens ils ont vécu l'expérience du M23 parce que M23 c'était un peu spontané mais bii au moins les gens ils ont eu le temps de bien réfléchir ba pare proposer benn programme boo xamante ni d'adhésion en tout cas aux idéaux du mouvement F24 léegi nag le problème qui se pose mooy daf ci am ñoo xam ne ni ba léegi bokkuñ ci te ils sont dans l'opposition mooy li ma doon wax léegi rek ci débat parlementaire bi waa PDS ñoom bokkuñ ci ils ont avancé des raisons man li ma ci dégg mooy la présence encore de Mimi Touré au sein de ces forces-là mais je dis que en réalité Mimi ne doit pas constituer un obstacle parce que su fekkente ne yéen li ngeen di xeex benn la moom la ngeen di xeex ak li muy xeex benn la moom warul tax que yéen li ngeen bëgg a xeex ngeen bàyyi ko parce que tout simplement il y a sa présence au sein du mouvement M24 est-ce que c'est un prétexte pour ne pas y participer ñu bëri ñoom loolu lañ jàpp mais li ci mën a am solo daal mooy au moins nit ñi dajaloo nañ am nañ lu ñu proposé gis nga bi président bi appelé au dialogue récemment Maodo Mbodj mi nga xam ne c'est la personne morale moom li mu njëkk a wax mooy les conditions pour accepter le dialogue politique moo di il faut d'abord que président bi assurer nit ñi que ne moom bokkul ci élection yi di ñëw président keroog dans son discours aussi dans son entretien dégg naa mu koy wax mu ne bon y a un mouvement je ne sais pas xaw na ko sax trivialiser un peu mais en fait ça peut constituer aussi vraiment un danger pour le parti au pouvoir plus tard parce que li mu polariser moo bëri au moins ça a permis à beaucoup de forces de l'opposition à des forces de la société civile ak yenn mouvements citoyens ñu tourner autour d'un bloc commun te xam nga l'union fait toujours la force léegi nag est-ce une force d'imposition ou bien est-ce une force aussi de proposition c'est la grande question qui se pose parce que ñaar yëpp mën na ci nekk il y a des choses qu'il propose mais am na loo xam ne aussi ñu ngi koy imposer li ñuy imposer mooy que président bi warul bokk ci élection yi loolu sax warul nekk lu ñuy imposer warul nekk lu ñuy imposer ça devait être naturel dans la mesure où président bi moom fëgal na jeexal na donc loolu waratuloo nekk sax une problématique mais dina nekk problématique dans la mesure où de plus en plus on sait que le président de la République il veut être candidat pour yaa ngi re mais baal mu tuuti dama ne président Macky Sall fëgal na yow yaa ko jox njël ba di ko fëgal ah mais sénégalais ko jox njël. déedéet ah mais bokk na. dama ko fëgal gi mu wax. fëgal na defal ndànk rek. fëgal dañuy wax fëgal na. bàyyi ma ak sëñ Saliou rek. yow dañuy wax baat boobu parce que su président Mohamed loolu neex naa tudd fa xam lu tax parce que man sama dépense dafa ko jox comme yow ni nga ko joxee. moom puy mii ni mu ko joxee. ñun ñoo dajale sunuy dépense jox ko dépense. waaw ne ko lii. ñun ñooy patron. waaye yëpp maa suñu tamit nee na fëgal. yow wax nga mu fégal rek. waaye am na ñoo xam ne jox nañ dépense te bëgguñu mu fégal. waaw d'accord mais nag xam nga ñun bañ koy jox dépense bi. dañ ko wax ne dépense bi dina la ko jox pour nangami at. loolu bu jeexee rek jàppal ne fëgal nga bu fëgalee nag da ngay bàyyi keneen da ngay bàyyi keneen mu ñëw. baatu fëgal gi xam nga yàlla lay wax. waaye ñeneen ci ginnaaw la. waaw donc léegi xam nga. le mouvement F24 boobu en fait c'est une force et c'est pas aussi à négliger et li ma ci gën a rafetlu mooy ça va permettre au moins ça peut être une source de pression pour le président bon warul sax nekk source de pression pour le président man pour man jàpp naa ne rek dafa war a nekk en tout cas mouvement boo xamante ne nii pour yenn revendication démocratique yi et en plus aussi mouvement la boo xam qui éventuellement va combattre une éventuelle troisième candidature
mais pas exercer une pression sur le président de la République. Je crois que ñi ko def aussi c'est pas pour exercer une pression sur le président mais au moins pour avoir des propositions à faire mais aussi am loo xamante ni ñoom dañ koy bëgg a gàttandu avant muy egsi mooy cette nouvelle candidature là que l'on crédibilise de jour en jour léegi nag je crois que aussi président bi woote na waxtaan man jàpp naa ne waxtaan boobu c'est à eux de voir les termes de référence bu fekkee ne termes de référence yi ñoom partagé nañ ko au sein de la plateforme dinañ ci war a mën a répondre. est-ce qu'ils commencent à poser des conditions. waaw mais xam nga ñoom déjà keroog dégg naa Mamadou Mbodj moom nee na condition première c'est que d'abord que mu nekk des élections inclusives mais de l'autre côté aussi le président ne doit pas annoncer sa candidature loolu jàpp naa ne source de blocage la parce que li ma gis nii pour man président bi moom ci wàllu boppam il va déclarer sa candidature tôt ou tard. Oui. Même si atermoyé de jour en jour je sais que ne tôt ou tard il va déclarer sa candidature mais au moins dans le F24 dina am benn kaddu boo xamante ni benn lay nekk parce que xam nga quand il y a plusieurs voix finalement de discorde day am ñii wax fii ñii wax fii ñii wax fii au moins dinañ mën a harmoniser ñoom seen i position parce que de tout temps on a vu que à l'approche des élections daf doon am ay kuréel yoo xamante ni ñoo doon porter yenn combat yi je prends par exemple ay CA 2000 ay par exemple ay FAL peut-être même si les objectifs ne sont pas les mêmes parce que ñu fait c'est uniquement politique mais fii dafa boole les mouvements citoyens la société civile et en même temps les forces politiques pour mën a combattre dara cela aussi n'empêche pas que en même temps yenn revendications yi nga xamante ne ñoom war nañ ko mën a revendiquer concernant ay fichiers ay le ministre de l'Intérieur pour l'organisation des élections su fekkee ne loolu mën nañ ko dégager ci biir plateforme boobu aussi en tout cas mën nañ ko ci dugalaale mais am na ci ay politiciens yoo xam ne ñoom li nga xamante ne moom lañ fa def comme ay conditions pour y adhérer ànduñu ci je crois le juge dem moom am na lu mu ci gis ne moom àndu ci. Bien sûr. Bon waa wàllu yi aussi ñoom ils ont avancé leurs conditions ça c'est leur liberté la démocratie c'est ça mais au moins il y a une force boo xamante ni bu manquoon dans l'opposition bon opposition société civile parce que aussi xeex bi benn la les revendications démocratiques moom je crois que du opposition du mouvement de société civile parce que la même chose c'était produite bi nga xamante ne dañ doon combattre Wade maintenant ce qu'il faudra éviter mooy que dëkk ñëpp daal ne ñoom ñëpp opposition lañ bokk parce que le mouvement M23 à l'époque aussi ñi nekkoon au pouvoir dañ doon qualifier ne c'était des gens yoo xam ne ni ñi fa nekk société civile c'est des politiciens encagoulés ce qui n'était pas le cas parce que Alioune Tine l'a rappelé que ñoom lañ doon xeex en 2011 2012 c'est ce même combat là qui encore revient c'est-à-dire ci tànk yooyu ci lañ nekk léegi nag bala ñu ci egsi mu naan këtt na joon ñu gàttandu ko ba pare wax président bi ne ko fii la ñu bëgg mbir yi jaar fi c'est à lui maintenant de voir ndax s'il va agréer ou bien adhérer à ce projet là du F24 certainement que non mais il n'est toujours pas trop tard quand même de bavarder en tout cas ou bien de dialoguer avec les gens yi nga xam ñoo nekk au sein de cette force là. Mel ni am na d'accord ci sur certaines analyses. d'accord ma ci lu bari. d'accord ma sax. ba léegi certaines analyses. non am nañu grave Kader li si sax du mu ngi naan nii rek. non man moom voilà je bouge beaucoup. li ma gisul mooy pertinence su F24 d'abord. ah mais Kader loolu sa. je m'explique. waaw gisuma pertinence am. te li ma gëm mooy y a la main de Macky derrière. li ma gëm mooy la main de Macky Sall derrière pour amuser li nga xam ne moo di galerie bi. et occuper l'opposition. mais comment ci loolu laa jëm c'est-à-dire que actuellement opposition bi ci li ñu nekkoon. ci la seen jàmm nekk. parce que entre ñoom. ils vont continuer à se mesurer les uns aux autres et aussi mën a def seen programme politique ni ñu ko bëggee préparer leur parti préparer ci ay coalition yoo xam dinañ ci mën a ànd pour préparer les élections de 2024 forcer le président à organiser les élections actuellement sujet bi débat bi foofu la nekk. waaw mais ñoom ci lañ nekk. mais moom ñoom fa laa jëm. c'est le combat de principe qui les a réunis. j'ai dit que ni pertinence su F24 gisuma ko. et dama lay wax raison yi ma ni la le pourquoi mooy Macky laa gëm ni moom actuellement ces émissaires yi muy yónni di leen doxloo infiltré nañu opposition bi ba tey lu ñu bëgg la ñuy def et léegi fi mu toll nii ils vont tous se calculer les uns les autres aux autres pour bañ a def benn activité benn action buy frustrer li nga xam ne moom moo di mouvement F24 bi beneen bi mooy fii ñu toll nii li doon yoon moom moo di chaque mois il devait organiser ay campagnes d'investiture yoo xam ne dañuy obliger le président
investiture pour présidentielle bi ñu jëm tey jii bu fekkoon si ni préparé nañ campagne d'investiture meeting d'investiture bu Ousmane Sonko mais kooku am na lu ko doy. opinion nationale et internationale nga xam ni opposition pare nañ pour dem ci des élections. waaw mais ma ñëw gis nga seen xam-xam la yéen man sama xam-xam laay wax li ma gëm laay wax mooy actuellement on est à 10 mois des élections. su opposition bi élevé wul tempo bi ñuy feccee pour dem ci ay élections Macky Sall. du déranger mais le F24 le F24 non le F24 laay wax ñoom fa ñu dugg baaxul. nañu dem préparer seen i ay campagne def seen i campagne mais mooy xeex troisième mandat. ak xëy na loolu du seen combat. li may ma tuuti xam nga. mais Karena li may nañ ma ñëw li nga wax xam nga combat wu kan la. may nañ la combat wu kan la. waaw combat wu peuple bi la. ñoom il faut s'approprier quelque chose boo xam ne il y a la société civile. non yéen tamit nag vraiment. xam nga il faut ñu lay relance fa ngeen di dégg. parce que il y a la société civile. ci biir plateforme boobu. dama déggoo ak yéen. waaw parce que man damay wax ni dialogue bi. dara bettu ma ci. non ban dialogue. dialogue amu fi de. ah mais grand kii mi ngi woote dialogue Macky Sall mi woote dialogue. ma ni la am na ay émissaires am yu nekk ci opposition bi di ko doxal. Macky Sall toog fi mu toog parce que dara inquiété wu ko actuellement moom fa mu toog ma ngay toog di doxal. léegi nag à l'opposition ñoom ñoo waroon gis seen bopp ci li ñu nekk préparé wu tey jii Bougane bu génnul Déthié génnul Khalifa génnul Sonko génnul. ni ñu nekkee gis seen tekk bi mooy continuer. génnul ci lan ba léegi yow li nga dem préparer seen i ay campagne préparer seen i ay parti préparer seen i. mais chaque jour les gens ils sont dans Kader. tant que dugguñu ci meeting d'investiture nii actuellement. non meeting d'investiture ça veut rien dire. non meeting d'investiture ça veut rien dire. xam nga les gens ont déclaré leur candidature. déclaré candidature yi gis nga loolu. xam nga meeting d'investiture mooy nga taxaw rek daan ne investir leen mu ñu investir la loolu c'est pas un combat politique de. yow mën nga ko. ça c'est pas un combat politique. non ñoom ñëpp wax sànni lañ def. mooy naan noo ko jàngatee ñoom ñëpp wax sànni lañ def. Ansoumana bu ko neexee wala Pathé wala yow mi fi toog nga ni man je me déclare être candidat pour l'élection de 2019 à la candidature 2024 ku ci ne am na sañ-sañ mais action yi ngay teg mooy tax ñu gëm la gëm ni fii dañuy dem vers des élections yoo xam ne soreetul action yi mooy lan ñoom ñëpp le fait que ñu topp ci benn xeex di ko xeex te xeex boobu peuple bi moo ko moom gis nga bu Macky Sall jógee ni man sama candidature mi ngi nii danañ xam ndax sénégalais yi gëm nañ seen démocratie wala gëmuñu ko. ndax gëm nañ ñoom mouvement boo gis day am remorque lii rendez-vous bi ñoom ñoo ko wala xam nga lii nii biñ koy xeex ñu naan yeewi benn combat la am moom mooy tous derrière li nga xam ne si moom mooy Ousmane Sonko donc dem nañ ba gis yeewi fa mu mujj bii tamit F24 bii nii M23 nekkoon na fi la ñuy dem moom moo di fi ñu jëm. M23 da nga bon ils n'ont pas réussi leur mission. non ils ont réussi. ils n'ont pas réussi leur mission. ils ont réussi. parce que bi ñu koy def contexte bañ ko defee ak fañ ko defee. il fallait mu réussir. mais c'est le même contexte qui est revenu aujourd'hui. eggaguñ ci pression boobu. non les partis politiques s'organisent pour obliger Macky à organiser les élections et pour que ñu dem ci ñoom seen wàllu bopp. élection yi moom muy neex muy naqar day am. opposition xam lu ko intéressé. dem ci ay élections. campagne. mais pas dans n'importe quelle condition aussi. déedéet mais condition yi opposition moo koy diriger. c'est pas dans actuellement Macky gis nga li muy wax nii kaa la ñu dialogue bi bëggu ci lulul seet bu ci jógee ban remaniement lay def. lan la non remaniement bi ça n'a rien troisième mandat bi mi ngi leen di jëmee fu leen neexul. c'est peine perdue quoi. peine perdue la nañu dem defi li ñuy def parti politique na dem defi politique am li nga xam ne si combat peuple bi la nag nañu bàyyi. mais combat peuple dafa am ñu koy jiite. dafa am ñu koy jiite ñi nga xamante ne ay woy politique lañ. da nga leen génnee ci peuple. même Mohamed même loolu dafa am ñu koy jiite. day am ñu koy jiite. le combat du peuple day am ñoo xam ne ñooy jiitu. peuple bi ñëw adhéré ci combat boobu c'est-à-dire que aujourd'hui peuple bi xamuñu lu ñuy xaar. non c'est du dem non waaw d'accord non yow sa xalaat la. du dem non sa xalaat la du dem. non sa xalaat la déet sa xalaat la actuellement ñoom ñëpp tënk nañ leen ci benn buum. waa ji di xëcc ñuy ñëw. non non là je suis pas du tout d'accord avec toi. nelawul doful jënd jàpp. tu penses réellement que Macky Sall mën na tënk Ousmane Sonko c'est ce qui est en train de se passer ñoom ñëpp nañ toog les initiateurs du F24. d'accord ñan la ñan ñoo rek ci ginnaaw. alors on revient à la question puy xam naa am na loo sànni ci débat mais on revient à la question muy ces bruits de bottes yu ñu nemmeeku au sein de Benno Bokk Yaakaar ak pression bi F24 di def jamono ji est-ce que mën na doon également benn poids ci le président de la République ci jamono ji nga xamante ni nii ci la ñu nekk mais nag réponse bi mu joxe en tout cas sans mu wax
à travers des actes gis nañu interview bi mu def moom il était relax il était très bien il était voilà comme on disait que voilà Sénégal dara xew fi jàmm fi xew il était zen quoi moom le président de la République. may ma nuyu ci Ndella maa ngi lay ziar bu baax mu ngi bàyyi xel gis nga Seyna Mohamed dama toog fii keroog ci émission bi maa ngi yow toog ma ne la. président Macky Sall bi muy prononcé wu ci RFM. ci El Hadj Assane Gueye. il s'est prononcé en tant que président de la République. c'est une personne qui était à l'aise et qui s'est non di nga ma wax looy ree rek. vas-y. oui vas-y. donc c'est pour dire que. c'est un président qui était à l'aise. et qui est à l'aise. oui. amul benn pression. il a élaboré un peu son bilan. matériel. boo xamante ne amu ci opposition bi kuy wax ba jeexal. te doo ko ci félicité. il a touché le immatériel. bi ñuy tàmm di décrier chaque jour mooy la justice. joxe na ci benn position boo xam ne ñii ànd nañ ci ñi ànduñu ci. parce que tout à l'heure maa ngi wax naan même si c'est 3 pouvoirs indépendants l'exécutif coiffe l'ensemble de ces 3 pouvoirs donc amu ci bu ci loxo mën a génn. vous parlez de Benno Bokk Yaakaar les remous de Benno APR laay njëkkee. APR waaw. président Macky Sall moom mooy gagné élection moom waa APR néew nañu ciy gagné élection que muy ministre wala muy DG wala muy autorité bu ñu namee. mën naa gagné sans ñoom. mais c'est li moom la ñu yaakaar pour muy gagné ay élection surtout que élection présidentielle yi ñu jëm nga xam ne su fekkee moom dem na c'est le rendez-vous d'un peuple à travers une personne qui demande tey il a suffisamment d'arguments sur ses réalisations c'est que Sénégal yi ko ciy nangu biir APR si boppam. est-ce que ay réalisations mën na doon source de lii tax nit ki war a mën a posé waat candidature nit ki kay boo liggéeyee ba tuwaar kàlla doo may keneen ñëw defaat dama ne mooy fëgal ma doon wax moo nekk rek dama ne yow maa ngi yow sa fëgal dama ne su fekkee dem na te conseil constitutionnel bi nga xam ne moom foofu la wéer ne moo war a joxe décision finale bii tax ñu accepter ko candidature am bu ko conseil constitutionnel nangule moom day dem jàkkaarloog askan wi laaji mandat parce que askan moo joxe mandat ñetteeli mandat lañ ko opposition bi wax ne waroo koo laaj moom mu jàpp ne conseil constitutionnel moo war a valider d'abord candidature moom waxi candidature lay wax su fekkee conseil nangul na ko moom président Macky Sall am na argument yu doy pour jàkkaarloog askanu Sénégal xamal leen ne kat sama mandat bi ngeen ma dénkoon am na argument yu tangible bi muy mën a teg pour défendre cadre boobu. non fu tu es dangereux quoi. yaa ma gën a dangereux téeméeri non fu il est dangereux quoi xool ni muy dëgëralee une troisième candidature du président nii rek quoi. dama xam ne président amu ci sax droit. xam nga sax yaa ngi naan moom xam na ne. ah waay xam nga mooy demee yow sama vie lii fi ne da nga ko wax. ah waay waay yow yaa ngi naan fégal na mu jëlam yow da ngaa jël sa dépense. mais pour yéen yow ñu doon xeex troisième mandat Abdoulaye Wade ci nga bokkoon yow tamit nag. dinaa ñëw waaw pour ñu xeex na troisième. non man déggu leen ba léegi ma ne non dama joxe sama xel. dégg nañ la waaw. et les positions du président et de APR ak Benno moom nga ma laaj. bien sûr mais waa APR ak waa Benno ku leen invité ci plateau lu ñuy wax. que Macky am na droit. am na droit un deuxième quinquennat. ñenn ñi dañ lay wax naan sur les normes juridiques c'est le conseil constitutionnel qui décide. qui valide et qui rejette. président Macky Sall wax na ne le problème de son deuxième quinquennat amul problème juridique le problème juridique est réglé. c'est le problème politique. qu'on discute mais ay propos yooyu laa jël kese rek. d'accord copier-coller ko analyser ko wax ci sama xalaat. ok ayca yow ma yokk si ne bu fekkente ne dem na boolool mu yaakaar ne am na. waaw am na benn pour am na argument yu suffisamment yu muy utiliser. loolu laa wax. léegi tey biir APR ñu ku ne xam na ne APR moom dégguwuñ du ñu laale les responsables de l'APR. L'APR presque est devenu une bande d'amis et un groupe de lobby. L'APR a trop de frustrés. ñoo gën a frustré sax les citoyens sénégalais lambda yi nga xam ne ñoo gën a sonn ci réew mi. si tu le dis. bari na ci ñoo xam ne ñoo gën a sonn sénégalais yi nga xam ne ñooy ñaxtu réew mi xamul ndax ils sont avec le parti au pouvoir ils étaient avec le président de 2010 à léegi ñoo gën a sonn ñëpp et c'est une minorité boo xam ne c'est eux qui sont toujours décriés et le président l'a dit ouvrez vos téléphones soyez proches de la population et des militants léegi nag biir APR président Macky Sall
mu ngi koy jéem a téye laatal boppam mosu koo rëcc soo jëlee biir benn wax naa la fi barke dem ne la am na benn kilifa bu def benn communiqué du ma tudd turam su benn rencontre bu ñu amoon ñoom mu ne dama ne parti Benno yi nga xam ne d'accord nañ ci ànd nañoo ak ñun ci Macky Sall déposé candidat xayru ñëw la ñu dem ku ci àndul buntu baa ngi ni ci biti naar bu ndaw lu mu dégg mën nañ ko dee ci xayma naar bu mag ba waaye naar bu mag ba nag mën naa bañ a déyaate waaye mën nañ koy waxtaane biir Benno Bokk Yaakaar am na si ñoo xam ne ànduñu ci Macky Sall demandé candidature am waa APR ak président Macky Sall xam nañ ko dañ ne tekk jàpp seen jàmbur. D'accord. biir Benno ñi ci ànd Macky Sall ngi jëflante ak ñoom dans l'un ou dans l'autre actuellement le président Macky Sall est en train de remobiliser l'APR, de réformer et de motiver le Benno Bokk Yaakaar benn blocage moo si am boo xam ne du ci mën a prononcer gum. ci biir APR ak Benno à tous les rencontres de Benno. président day joxe consigne waxi 3e 2e mandat bu ñu ci waxi mandat bi parce que amul la y a Moustapha Niass y a Aminata Mbengue Ndiaye ce sont ces deux ténors yi nga xam ne ànd wóllëre gi